auzu billahi bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki julli di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarewaat di àndaat ak yéen ba tey ci jotaay yi mu mel ni jamono bi ñu toll dafa tombeek jamono bi nga xam ne ci la yàlla farataale woon julli ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon dana yell tey dana jaadu ñu fàttalante dayoo bi nga xam ne julli am na ko ci lislaam ndax jamono bi dañuy wax ni ci la guddi gi nga xam ne moom la ñu woowe laylatul israa wal mi'raj xawe woon ci la amee woon mooy rañaane gi yàlla rañaane yonte bi alayhi salaatu wasalaam jële ko Makka yóbbu ko baytul maqdis ginnaaw bi mu yéege ko jële ko baytul maqdis yóbbu ko ci asamaan yi nga xam ne moom la alxuraan di junj ci subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allati barakna xawla. kon dana jaadu dana yell ñu fàttalante ci dayoo bi nga xam ne julli am na ko. bi ci njëkk li njëkk a wane dayoo bi nga xam ne julli am na ko mooy xew-xew boobu ndax bi yàllay farataal julli dafa ràññaane yonte bi alayhi salaam yéege ko woo ko ba mu ñëw ci moom mu jox ko julli. yàlla sax nekkut ci bërëb wala place ba ñu wax ni dafa nekk ci bërëb woo fa yonte bi alayhi salaatu wasalaam déedéet. loolu jullit ñi seen ngëm mel na war a mel duñ ko wax te it duñ ko jàpp duñ ko fas waaye nii lañ koy leerale mooy yàlla dafa woo yonte bi alayhi salaam mu ñëw mu jox ko julli. kon bokk na ci li njëkk te gën a wane dayo bi nga xam julli am na ko mooy julli ci boppam farataale wuñ ko ci kaw suuf waaye ñu ngi ko farataale ci kaw asamaan yi. beneen farata bu mu mën di doon yàlla day yónni Jibril mu ñëw leeral yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax ko yàlla farataal la ci yéen nangam ak nangam. julli nag moom ba ko yàllay farataal yonte bi la woo joxal ko boppam mu indil ko xeet wi. kon mooy sërite bi nga xam ne moom la indaale ci tukki boobu. ba tey bokk na ci liy wane dayoo bi nga xam ne julli am na ko ci lislaam mboolem ponk lislaam yi bu ponk bu njëkk bi nga xam ni mooy ponk bi lay dugal ci lislaam seere ni yàlla benn buur la Muhammad alayhi salaatu wasalaam ab yonenteem la bu jàllee ponk bi gën a màggat ci ponk lislaam yi mooy julli. kon gannaaw boo dooneem jullit li yàlla gën a bëgg ci yow li yàlla njëkk a sàkku ci yow li yàlla gën a bëgg nga def ko mooy taxawal julli ci ay waxtoom ak na mu ko bëggee. ba tey bokk na ci liy wane dayoo julli ci lislaam mooy ëllëg yowmal xiyaam li yàlla di njëkk a réglé ci jëfi jaam ji jëf yi mu sàkk woon ci ñoom lam ci njëkk a seet mooy julli. bu baaxee yàlla sukkandiku ci loolu considéré la ca des lépp nangu ko mu baax waaye bu baaxut yàlla day sukkandiku ci loolu jàpp ni la ca des lépp it baaxut gannaaw julli baaxut la ca des lépp kenn dootu ko xool kenn du ko segg. ba tey bokk na ci li way na day julli mooy teqale yow jullit bi julli moo lay teqale keneen ki doon ab jullit. ndax suñ boroom mi ngi wax ci alxuraan yi fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zakata fa ixwaanukum fi diin. boobu mel ni day wax ci yéefar ni bu fekkente ni tuub nañ nangoo taxawal julli nangoo joxe asaka seeni mbokk lañ ci diine. ko loolu la muy tekki mooy koo xam ni nanguwut a def loola nanguwut a julli bu boobaa kenn du ko mën a considéré ci jullit ñi. ak lu yonte bi alayhi salaam wax ni bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. yow waa ji daal li nga xam ne nee nga ab jullit nga nit li la teqaleeg sa yéefar bee ak kee nekk ci kéefar ku wedd yàlla la dox sa diggante moom lu dara lu dul bàyyi julli rek. soo ko bàyyee rek daal di yam ak ñoom. ba tey julli day dox diggante nit ki ak mooy yàlla yi nga xam ne yàlla da koy tere bëggul kenn ku ko def. ndax suñu borom moo ñu wax ci alxuraan inna allaha tanha anil fahshaai wal munkar. nee na julli ci boppam koo xam ne yaa ngi koy def di ko jéem a defe ni ko yàlla bëggee dana def jeexit joo xam ne day dox sa digganteeg lépp loo xam ne fahsha la te mooy lépp lu ñaaw ci wax ak ci jëf. lépp loo xam ne munkar lépp loo xam ne dañ koo bañ tere ko ci wax ak jëf yëpp ku julli dëgg-dëgg yooyu kenn du ko ca séen kenn du ko ca fekk. ba tey julli
mooy dénkaane bi yonent bi aleyhi salaatu wa salaam mujj dénkaane jamono bi muy sukuraat yi waa ji génne àdduna te jamono boobu mel na ni lu mu fa wax rek lu ko ñor la lu mu bëgg xeet yu bàyyi ko xel te it lu ko itteel la foofa la mu wax mooy asalaata salaata wa ma malakat aymaanukum maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli te bàyyi ko xel te koy def ci ay waxtu maa ngi leen di dénk julli daal kem ni ko yàlla sàkkoo ci yéen waaye maa ngi leen di dénk ngeen rafetal jëme ci ñi nga xam ne da ngeen leen a moom ñuy seeni jaam ba tey yonent bi alayhi salaam laaj nañ ko ayul amali ahabbu ilallah ban jëf mooy jëf ji nga xam ni moom la yàlla gën a bëgg mu ne asalaatu ala waqtiha mooy julli te julli ca waxtoom di ko defee ca waxtu wa nga xam ne moom la ko yàlla sàkkal moom la ko yàlla wutal bokk na ci ngëneel yi wane bokk na ci liy wane ngëneelul julli mooy julli yàlla da ciy fare ay bàkkaar ak i ñaawteef yi nga xam ne dañ koy def ndax yonent bi alayhi salaam mi ngi wax ni ci ab xadis boo xam day misaal ni bu kenn ci yéen amoon ak dex bis bi seet mu sangu ca dex ga juróomi yoon ndax yaramam tilim ak taq dana ca desati ñu ni ko déedéet mu ni julli juróom it noonu la mel yàlla da ciy fare ay ñaawteef ci raxas ay ñaawteef ci setal nit ki ba mu set wecc ci lépp lu noonu ba tey julli képp ko xam yaa ngi koy def di ko jéem di ko yàlla bëggee ak leer lay doon goo xam ni day wàcc ci sa jëm comme ni ko yonent bi alayhi salaam wax ni wasalaatu noor julli ak leer la kon loolu lépp day wane dayo bi nga xam ne julli am na ko ak war gi ñu ko war a bàyyi xel bu fekkente ni ñi ngi ko doon def ñu gën cee góorgóorlu gën cee sax ñu ko defe ni ko yàlla bëgge bu fekkente ni xawoon nañ ci am dara ci ak gàttañ bi ñu jéem cee dellu ginnaaw jéem a roy yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne dafa wax ni ju'ilat qurratu ayni fi salaa nee na sama seddu xol yàlla mi ngi ko def ci julli mooy julli moom maanaam bu julli jotee rek bam kàbbaar foofu li muy yëg ci mbégte moom rek moo ko xam ak boroomam kon kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la meloon ci digganteem ak boroomam ci relation bi doxoon digganteem ak moom saa yu julli ñëwee rek day gën a dëgër tey da koy gën a dund loolu nag luñ war a royee la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen fàttalante tey waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.